nuyu naa leen gars yi commentaire bi daf ma réer mais dama gis ko commenté woon ni Yoro ku waxal yàlla rek xam ni réew mi amul changement mais attends yow lan nga jàppe changement peut-être yow li nga jàppe changement mooy danga war a làmb sa poos rek daj ci xaalis est-ce que xam ngeen ni am na ñoo xam ni ci réew mi dañu jàpp ni changement mooy ñoom chaque weer bu ñu demee seen compte dañ fay fekk xaalis 1 an yi fi gars yi def. da ngay gis jeune boo xam ne sax guddi gi day dem fréquenter ci copain mi waxtaan ba 5 heures du matin mu dem tëdd nelaw ba 16 heures bu yeewoo 16 heures taal ataayam mu ni rythme bii laa nekk woon ci mag yi te ñoom jomaay ñëw na rythme bii moo continuer kon changement amul moom loolu la jàpp. gis naa sax démb benn dof bu nekk France naan gars yi dañ leen di nax nee na réew mi balaa moo baax 2050 waaye xanaa balaa 2050 am ñu màgget te kat France la nekk de. gis nga Libye temps Kadhafi demoon nañ ba population bi dañ leen di jox xaalis chaque weer mais avant ñuy agsi foofu ñoom amoon nañ vision bu yàgg ni bu ñu agsee année sangam ak développement réew bi ak suñu recherche pétrole dinañ dem ba alal ji dañ koy delloo ci askan wi. dafa mel ni rek ngay defar benn tali Dakar Kaolack xam nga maanaam objectif bi pour tali bi pare 2 ans la xam nga mais bu fekkee ne yow defar nga Dakar Mbour foofu pare na mais oto yi mën nañ jóge Dakar dem ba Mbour fekk yow yaa ngay àggale pour dem Fatick dem Kaolack objectif bi 2 ans noonu la mel nag vision 2050 bi dañuy liggéey di dem mais dañ ni bu ñu agsee 2050 Sénégal day am souveraineté boppam Sénégal day produire day transformer industrie yi taxaw dootuñu jéggaani ñun loolu la ñu wax. et puis nit ku nekk ak li nga jàppe changement par exemple man Diomaye ak Sonko ba nu jëlee réew mi rek man dama jàpp ni changement am na. am na keneen koo xam ni leneen la jàppe changement pour moom transparence bi am nii bonne gouvernance xam nga léegi sénégalais lambda bi di xam li xew xam nga chaque 2 mois sax premier ministre dem assemblée def état des lieux député yi posé kay question xam nga mu wax. dëkk bi nu mu demee yooyu mu xam loolu information boobu moom dafa jàpp ni loolu changement la ci moom am na koo xamante ni li mu jàpp changement mooy que ni état bi ñëw na boru réew mi dettu réew mi ngi koy commencé fay ci biir réew mi baykat yi bourse yi étudiants yi seen arrière ñi ngi leen di fay xam nga malgré li mu fekk dëkk bi yépp sax mi ngi fayaale salaire ci malgré mi def loolu moom dafa jàpp ni mais loolu dafa jàpp ni changement la ci moom. am na koo xamante ni li mu jàppee changement mooy. bu daan porte plainte nit suñu demee affaire bi du aboutir parce que ki mu porte plainte dafa am doole te léegi mi ngi porte plainte nit ñu dem ci justice xam nga mu juger leen maanaam comme symbole justice balance am léegi mu xam ni léegi justice bi tëddeewul njaaxaanaay moom dafa jàpp ne loolu changement la. am na koo xam ne mi ngi fin fond Sénégal moom li mu jàppee changement mooy village bi mu juddoo fa la maamam juddoo fa la baayam juddoo mu juddoo fa. Jean-Michel indil que lampe muy jubilé moom dafa gis ni loolu changement la ci moom. am na koo xam ne mësul gis eau potable ndox Cheikh Tidiane Dièye indil ko ndox te village am moom jàpp ni loolu changement la bari na même man am na koo xam ne sax 20 ans seetaanul RTS léegi mu ngi seetaan RTS parce que RTS dafa tëdd njaaxaanaay xamaatul pouvoir ak opposition moom pour moom loolu changement la lu terre à terre la. bari na lépp mën ñëw sama xel gars yi peut-être dinañ ko wax commentaire ku nekk ak changement bi nga gis yi am na koo xamante ni dafa jàpp ni lii état bi def ci falsification chiffres yi mu wax ko FMI xam nga FMI ñëw dëggal loolu moom dafa jàpp ni lii changement la. et am na ñoo xam ne li ñu jàppe changement mooy suñu dirigeants yi nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi dañoo téye seen loxo ba kenn sàccatul alalu askan wi mais ñoom dañu jàpp ni loolu changement la. ba tey am na ñoo xam ne ñu jàppee changement mooy le président de la république dafa yor ñaari soxna le premier ministre yor ñaari soxna loolu tamit changement la mais profité di wax ni Mamadou Diagne Fada yow xale yooyu ngay wax ñoo fiy toogaat 2029 toogaat fi ba 2050 yéen seen wàll wéy na yéen dem leen ngeen toog te ngeen war a raser les murs mooy leen El Malick di wax toog leen tey seetaan. bon xam nga xaalis dafa neex def naa njaaxum. par rapport ak ñeneen ñi nga xamante ni dañoo féete beneen boor ñooñu gëmuñu yàlla dama yàlla jégal gëmuñu yonent bi lii rek lañ gëm alal ñun dañoo mën a partager
ku feebar sa morom taxawu la ku ak loo mën a xewle muy lu neex muy safaan ba dañuy taxaw jàppale la te yàlla rek tax nag soxla wuñ ci dara mais nag lii du dara damay gis patriote yu bari di ko dugalaat dëgg la du dara mais lu war la parce que nit sooy ànd ak moom soo dëgg la dañ doon dem ay manifestation mu fay ñëw di dem kër Ousmane Sonko di def ay interview ci Facebook am di def ay live ak Ousmane Sonko loolu yàgg na mais tey su wëlbati ko waatee di leen saaga loolu jarul mu leen di metti wala muy saaga seen leader di toog ci ay kanamu plateau di yuuxu wala muy toog ci ay conférence de presse naan seen leader day nangam day paccal forox day def lii loolu bu mu leen metti yéen xam nga lu tax nit day jur doom ci biiram tudd ko jëndal ko xar yar ko ba mu màgg mu am alal mu màgg jàng ci fi mu war a jàngee woon ginnaaw ay kilifaam waxuma nag doomu aadama boo xamante ni da ngeen doon ànd ngeen bokk benn combat nga war koo jàppale da koy jàppale te yàlla rek tax léegi nag moom ci boppam bu demee toog biir këram toog ak njabootam toog ak fameem ñu ne ko ñii nga doon saaga tey ba démb ak bërki démb bi nga jaaxlee ñoom ñoo taxawoon moom nag dana waxtaan ak ngegenaayam ndax loolu moom mooy àddina man de li ma gëm mooy képp ku ma lebal lu baax dinaa góorgóorlu ba fay la ko su ma la ko fayulit kenn du dégg ci kaw suuf ma wax ci yow baat bu ñaaw mukk ci àddina kenn du ko dégg billaahi wallaahi tallaahi ay ziar naa la dama ne Yaas Couture ziar naa la dama ne man Pape Ndongo képp koo xamante ni defal nga ma teraanga ak lu mu parce que teraanga du tuuti ak nu mu mënti toll ci àddina comme nii Abdou Karim def nii su ma waxul ci yow lu baax tamit su ma waxul ci yow lu baax kenn du dégg ci kaw suuf laa wax ma wax ci yow lu ñaaw mukk ci àddina dinaa téye loolu nga ma defal ba keroog muy dugg ak moom ci biir bàmmeel loolu mooy àddina waaye nit ki jaar ngeen fenn fi rek léegi am na ñeneen ñu lay jox ci suuf nga ñëw taxaw jàkkaarloog moom di ko saaga kooku même bu moom ci boppam su jugul pour ñaan wax ci yow lu ñaaw yàlla moom moo leen di àtte yéen ñaar moo tax def lu baax wax lu baax ëllëg su résultat bi ñëwee nga am ci dara Abdou Karim Gueye soo amoon tuuti looy xalaat ci sa àddina opposé Ousmane Sonko mën na nekk taxaw jàkkaarloo ak moom ne ko yaa ñu waxoon nangam defoo ko nangam def say conférence de presse mais nga toog ñëpp di la dégg nga koy saaga te yow tolloon nga ci diggante dund ak dee mu ne njabootam gi jóg leen ngeen taxawu ko ku am téeméer def ci ku am 1000 francs def ci ba mu mat ay millions ñu yóbbu la bitim réew nga faju ji kooku même sa ngor sa jom soo amoon tuuti looy xalaat bu la neexee bul ànd ak moom bul bokk ak moom xalaat génnal di dal ci kawam di ko opposé mën na nekk mais nga dem ba di ko saaga nag pour man ngor jeex na foofu te musoo ko am moo tax bu nee nit ki jaay na ngoram rek nañu xool ba xam démb ak bërki démb ndax amoon na ko amu ko woon ngor kenn du ko am di ko jaay mukk ci àddina bi muy métti gisoo say mbokk am nga ay mbokk ñoo ngi dund gisoo leen de kenn jël ci Marème Faye Sall seul moom moo la fi jël en charge ne day jël alali réew mi pour faji la ci nga ne ko buggoo nga ne ko soxlawoo waaye tey patriote yi ñoo jóg ku nekk téeméeram ñii 1000 francs ñu dajale ba yóbbu la bitim réew ba tey nga am wér-gi-yaram ba mën a jàkkaarloog sénégalais yi waaye kenn waxula ne la bul ñu opposé de déedéet réew day am opposition loolu mooy démocratie réew loolu mooy suuxat réew da koy am loolu force la waaye kenn waxula nga taxaw di saaga Ousmane Sonko directement bi nga tollee ci diggante dund ak dee moom la yàlla yabal pour mu ñëw pour mu sauver sa ruux gi kooku man tey dinaa am taxaw ci kanamu sénégalais yëpp jàkkaarloo moom di ko saaga loolu gàcce la sax wallahi gàcce la du ci àddina ku ma defal lu toll ni tarfatal ay ni donte bu ma la ko mënul fay dinaa ko wax ba àddina bi yëpp dégg ko waaye tamit du ma mës a wax ci yow lu ñaaw ci kaw suuf parce que foofu la ñu jaar moo tax mën nga koo dégg nag ay nit di wax non diw nee na nangam loolu mën nga koo dégg parce que Sénégal la ñu nekk Sénégal moom na ma yàlla jégal pour ñu tuumaal la sosal la lu gaaw lay doon lu yomb lay doon Sonko mooy Diomaye maa ngi lay ziar laala ziar naa la bu baax a baax waaye wax dëgg rek te yàlla rek tax
loolu rek laa amoon lu may wax ci yow Abdou Karim Gueye ëllëg du añ te du reer waaye lu mat a sedd la soo toggee ci sa biir njaboot gi ñu ne la papa ba mu méttee ba métti nag Ousmane Sonko moo taxawoon ci sa ginnaaw moom mii moo tey ñun ñi ngay wax ay fenkat garaawut loolu garaawut mais keroog ba mu méttee moom gisoo mbokk gisoo nijaay gisoo papa gisoo yaay ñun ñoo taxawoon nag mat place bi sëkk te su ko jaraatee ñu defaat ko parce que alal du jëriñ li du faj dee gàcce lay faj leer na waaw kañ loolu laa amoon lu may wax ci Abdou Karim Gueye nañu tàppate live bi xam naa ne temps yi moom mooy loolu day bëggee loolu rek laa amoon lu may wax ci yow léegi dama gis benn chroniqueur tamit soo gisee keroog ma ne leen Badara Gadiaga su neexoon ki nga xamante ni muy organiser émission bi coow loolu du fa am parce que responsabilité ci doomu aadama dafa baax man tey panel bii ma taal même bu doon 20 personnes ñoo may seetaan lu fi waay wax sama responsabilité la war naa ko jubbanti ne ko ah nii nga waxee du nii nga war a waxee parce que loolu moom mooy àddina doomu aadama day jël ay responsabilité ba mu mat ci dundam gi mais keroog Badara saaga na ci panel ci télé bi au lieu buuba moo fa nekk di yuuxu noo ko waxuma ak yow der laay waxal Sambata Jaay Demba Diop mais dañ ko waroon a wax ne ko soo amee ay idées yoo joxe ko mais bàyyil di saaga nit te saaga pour man signe boo xamante ne la signe faiblesse la ku ñàkk argument rek mooy saaga ndey soo amee loo wax di nga wax ba ñëpp dégg la mais boo saagaa rek amatoo loo wax xaj na nag foofu la xelam tolloon